voilà askanu Sénégal ñu ngi leen di ziarat yéen ñëpp voilà di leen informer rek ñenn ci ñi nga xamante ni bindu woon nañu ci bindu bi baax ngir mën a am électeur mën a voté le 25 février 2024 ñu leen di jox ñenn ci ay lieux yi nga xamante ni barab yi nga xamante ni daanaka seen i carte d'identité génn nañu ngir ngeen dem jëli seen carte d'identité yi voilà bu ñu ñëwee ci Guédiawaye ñuy wax Wakhinane Nimzatt seen carte d'identité génn ma nga ca préfecture bu Gàddaay ngeen dem jëli ko ñuy wax ni Saint-Louis seen carte d'identité génn ma nga ca préfecture ba nekk ca ville ba pour ngeen dem jëli ko yéen waa Saint-Louis voilà ñu leen di wax ni sous préfecture bu Daaru Muxti aussi carte d'identité yaa ngi fa depuis 20 jours voilà Malika aussi seen carte d'identité génn ma nga ca préfecture ba pour ngeen dem jëli ko yéen it voilà ñuy wax aussi Guinguinéo carte d'identité génn ngeen dem jëli ko Mbadakhoune seen carte d'identité génn mën ngeen dem jëli ko Ngalu voilà Ngelu seen carte d'identité génn mën ngeen dem jëli ko ñu sous préfecture bu Mbadakhoune sous préfecture bu Ngelu ak préfecture bu Guinguinéo yéen ñëpp mën ngeen dem jëli seen carte d'identité Dakar Plateau aussi seen carte d'identité génn na ma nga ca préfecture te mën ngeen jëli ko voilà Thiénaba Seck aussi seen carte d'identité génn mën ngeen dem ngeen jëli ko waa Thiaroye-sur-Mer aussi seen carte d'identité génn ma nga ca sous préfecture ba nekk ca en face arrêt Petit Mbao voilà mi ngi noonu sous préfecture bu Daaru Muxti aussi carte d'identité génn comme ni ñu leen ko waxee woon ma nga fa depuis 20 jours voilà yéen waa Malika aussi waxoon nañ leen ko voilà mi ngi noonu dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi parce que waxtu bi jot na ngir kenn ku ne jot carte d'identité ndax carte d'identité yi jàpp nañ ne mooy régler li nga xamante ni mooy résultat final bi suñu jotee information ci yeneen carte d'identité yi nga xamante ni carte d'identité yi génn nañ leen ko wax aussi est-ce que voilà mën ngeen dem récupérer seen carte d'identité aussi ca préfecture ba aussi tamit voilà Diamaguène Sicap Mbao aussi seen carte d'identité génn ma nga ca sous préfecture ba dem leen ngeen récupérer ji ko voilà Nioro aussi seen carte d'identité génn ma nga ca préfecture ba dem leen ngeen récupérer ko Kolda seen carte d'identité génn ma nga ca préfecture ba dem leen ngeen jëli ko voilà sous préfecture bu Jaxaay Kër Massar dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yéen waa Jaxaay ak waa Kër Massar loolu lañ fi leen indiloon ci comme lieu yi nga xamante ni carte d'identité yi génn bu yeneen ni ñëwee danañ leen ko joxaat comme ni ñu leen ko joxee ndax am na ci ñoo xamante ni mënuñu lire français waxuma laa ko wolofal di leen jaajëfal bu baax a baax